kon maa ngi ngay gis mu sañse ce n'est pas que ne sañse na rek que ne yor na xaalis bu dul jeex denc ko ce n'est pas que ne gis nga ko mu sañse rek amul problème ndax malheureusement ñun moom balaa ñoo gëm ne nit ki am na problème ñu gis ko ci mbedd mi muy dox poussière wala mu sol yére yi nga xamante ne dafa xotteeku wala sol ay sagar wala di dox ci mbedd mi tëj kanamam mais tant que ñu ngi lay gis ngay sourire wala tant que ñu ngi lay gis ngay sol ay yére yu baax di sol ay yére ay dàll yu baax et tout ça bëgg sa bopp et tout ça dañ naan ah diwkat moom financièrement parlant il est aisé ñàkkul dara et tout ça te fekk nag ñëpp meluñu noonu am na yoo xamante ne ñoom seen idéologie mooy ak lu mënti xew aussi du ma génn ci mbeddam bañ may xool di ma yërëm du ma génn ci mbeddam bañ may xool ne kii dafa am problème et tout ça lu ñu am dinañ si jéem a suturloo ba boo leen xoolee da nga leen di ñee fekkante ne yow bu ñu xooleen tey ne la sawaay bi ma xëyee ndékkiwuma wallaahi doo ko gëm wala bu ñu xëyee ne la tey sawaay añuma wala sama dencuma dara et tout ça doo ko gëm parce que seen apparence moo la yóbbu da nga yaakaar ni ñii denc nañ xaalis bu bëree bëri te fekk tel n'est pas le cas léegi nag loolu li muy jur comme problème mooy parfois maa Ibra ndeysaan day gis benn papa ni muy solo et tout ça mu njortu ni kii kat am na xaalis denc na xaalis bu bëri et tout ça am naa soxla xaaral ma dem sàkku si moom mu dimbali ma dañuy gis ne le plus souvent bu fekkee maa Ibra dafa dem ci papa dis ko soxlaam papa yëkkati par exemple benn 1000 francs jox ko wala mu ne ko aw ma non seulement 1000 francs boobu daf koy xeeb mais bu nekk aw ma du ko gëm day yaakaar ne kii li muy wax ni mënul nekk parce que kii ni mu mel ni muy solo et tout ça kii mënul ñàkk dërëm waaye kon kii daf ma iñaane rek bugguma dimbali moo tax wala 1000 francs yi mu la jox nag nga xeeb ko te amaana 1000 francs yooyu noonu moo la jox moo doonoon capital am muy gaanaan mooy doonoon last crème moom la jox toog yow nga ëlbatu di nga xeeb te fekk mu ngi la ko jox ba pare loolu et tout ça pour dire que ne l'habit ne fait pas le moine il n'est pas dit que ne nit ki mu ngi mel nen ni rek am na xaalis wala mu ngi sol ay yére rek am na xaalis ndax yére yi mu sol wóor la sax ndax dañ ko koy may